أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. sama mbokk yu tedd yi waa Arparba, man la Serigne Moustapha Ndiaye. maa ngi dellu si rek di leen ndokkeel ci alxames ci tedd ji, di wax ne rek dellu si te nañu ca lañu nekkoon, te mooy suñu téere bu tedd boobu ñi tuddee ko laq jariñu. fa tabarakallahu ñi ngi ci dellu si tey nag borom téere bi mi ngi jàngale ki nga xam ne dafay sikki sàkka. moo tax mu ne waman sàkka ku sikki sàkka fii xadasin ci toj, wajaba war na ale ci moom alwudu u njàpp. da ngay sikki sàkka naan sa njàpp toj na wala tojul, nee na kon da ngay dem nga jàppi. mu ne ila an yakuna lu dul mu nekk mu waswasan aji jax-jaxle fala shay'a alayhi. jax-jaxle nag moom mooy loo xam ne nekk sa xel la. mu ne su boobaa dara du la war. mu tegaat ci ne dana war wa yajibu dana war xaslu sakari raxas sakaram kullihi yëpp minal mas yi ci génne mas yu. mu ne tamit góor bi nga xam ne dafa génne li mu tuddee mas yu, war na ci moom mu raxas sakaram yëpp. mu ne wala yaxsilu du raxas nag al unsa yey ni ñaari àndaale yi, ñaar yi nga xam ne dafa ànd ak moom yooyu buy raxas du ko raxasaale. mu ne wal masyu huwa moom alma u ndox la alxaariju bëdi aji génn ànda sahwati fas bànneex suxraa bu ndaw bi tafakkurin ci xalaat aw nasrin wala xool aw xayrihi wala yun rek yooyu. mu ne daal mi ngi wax ne liñ tuddee mas yu dafa am lu koy génne. mu ne la koy génne nag mooy bànneex boo xam ne bii mi ngi ci yow nga di ko yëg, wala nga toog di xalaat, wala nga toog jël sa ñaari bët ne ko jàkk ca jigéen joo xam ne macha allah bi ne ko jàkk nga am loo yëg mu génn, wala yeneen yu niroog yooyu. moo tax fële ñu ne la tere nañ la nga xoolaat, loolu dañ la koy tere. kon fa tabarakallahu nga sàmmante ak li nga xam ne mooy sa cër yi. waaw, sa cër yi la yàlla jox, benn bu ci nekk nga sàmmanteeg moom. bët nga xool ci la nga ci war a xool, loxo nga laal ci la nga ca war a laal, tànk nga dox ci la nga ca war a dox, nopp nga déglu ci la nga ca war a déglu. benn cër bu nekk yàlla nee na nanga ko sàmm. ndax lu tax mooy bés ngi ñëw boo xam ne al yawma naxtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuuna. tabarakallahu. borom téere bi ne laa yajisu daganul li xayri mutawadi ñeel ku jàppul, koo xam ne jàppul, nee na salaatun du julli de, wala tawaafun bu nekkee màkk du wër kaaba ga, wala masu nusqatil qur'an du laal kaamil alquran alkarim ba te aji màgg, wala jildihi du laal derba, laa bi yadihi du ko laal ak loxo, wala bi huudin du ko laal ak bant, wa naxwi ak yu niru yooyu, ilal jus andara xaaj li mutaallimin ñeel aji xamlu. mu ne daal yow mi nga xam ne jàppuloo, mayuñu la ñu julli, mayuñu la nga wër kaaba ga, mayuñu la nga laal kaamil alquran. wax alquran yàlla waxoon na wa innahu la qasamun law taalamuuna azim innahu la quranun karim fi kitabin maknun la yamassuhu ila almutaharuna. kon alquran lu tedd la. mu ne su boobaa doo ko laaleeg bant, doo laal derba, doo ko laaleeg bant, doo ko laaleeg sa loxo, doo ko naale yooyu, lu dul xaaj boo xam ne maanaam macha allahu te kañ ko may sax mooy ki nga xam ne mu ne wala mashu daw il qur'an du laal kaamil du laal aliwa alquran al azim bir aji mag ala xëy wuri ci lu dul njàpp illa li mutaalimin ñeel aji xamlu fii ci ma aw muallimin wala aji xamle. maanaam yow mi nga xam ne da ngay jàng ak ki nga xam ne dañ koy jàngal, mu ne kooku daal may nañ ko mu laal li nga xam ne mooy alliwoo, wala mu laal li nga xam ne moo di téere boobu. fa tabarakallah. mu ne koo xam ne nag yu saxihuhu dana ko wéralal, mooy xam ne dana ko jàngal rek. mu ne wasab bi yu xale bu ndaw a ndaw fii massi musafil qur'an ci laal kaamil al qur'an al azim ba da aji màgg kal kabiri comme mag. xale bu ndaw laal kaamil alquran mook mag ñoo yem ci àtte ba ca laal ga mu ko laal. waaye wal ismu bakkaar ba ala munawilihi ñeel na kaka jottali, kana ko jox ma kaamil bi kooku mooy yoro bakkaar ba. mu ne waman salla ku julli bi xayri wudu ci dudul njàpp
aamidan muy aji tay ko fa huwa moom kaafirun yéeféer la wal iyaasu maa ngi muslu billahi ci yàlla mu ne ki nga xam ne nag moom dafa julli maanaam bi mu julli amul njàpp mu ne kooka nag yéeféer la te tabarakallah mu ne maa ngi muslu yàlla ci li nga xam ne mooy nekk ab yéeféer su ko defee kon loolu nekk na loo xam ne lii lu rëy rëy la tabarakallahu su ko defee kon ñi sàmmante nag li nga xam ne moom la ñu yàlla jox li ñu yàlla tere ñi di ko moytu lim ñi digal ñi di ko def di sàmmante nag bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax fa tabarakallahu bu ko defee nag mu ne julli képp koo xam ne julli nga te jàppaloo sa julli kenn du ko nangu te kuy julli te jàppaloo yàlla daf lay rëbb fa tabarakallahu mu ne tamit mu tekkee ne nañu ormal li nga xam ne moo di kaamil alquran ci li nga xam ne moom la ko suñu borom bëggee subhanahu wa taala su ko defee kon borom téere bi loolu lay jàngale xam naa ñi jaaraat ci beneen yoon rek waaw fa tabarakallahu ngir mu gën a leer ndax soxna Awa Njaay buy tari mu mën a yomb ci moom ak keneen ku mel ni moom fa tabarakallahu waaw ndax soxna Korka mi ngi ci wet gi mu ne wa man sàkk ku sikki sàkk fii xadasin ci toj wajaba war na alayhi ci moo àlludu njàpp da ngay sikki sàkk kay war na nga dem jàppi illa an yakuna lu dul mu nekk mu was wisan aji jax-jaxle fala sayaa alayhi te dara di ko war mu ne waye jibu dana war xaslu sakkari raxas sakkaram kullihi lépp minal mas yi ci génn mas yu sakkara nag luy saxla ci góor macha allahu mu ne wala yaxsilu du raxas nag al unsa yey ni ñaari àndaale yi wal mashyu nuñ tuddee mashyu huwa moom alma u ndox la alxaariju bëdi aji génn ànd saxwati fas ba neex suxra bu ndaw la koy génn na bi tafakkurin ci xalaat aw nasarin wala nga xool aw xayrihi wala yu rek yooyu mu ne laa yajuusu du dagan li xayri mutawadi ñeel ku jàppul salaatun muy julli wala tawaafun du war kaaba ga wala mas nusxati alquran du laal kaamil alquran alkarimi bi da aji mag wala jildihi du laal derba laa bi yaddihi du ko laale loxoom wala bi huudin du ko laale bant wa naxwi aju ndor yooyu ilal jus a ndara xaaj li mutaallimin ñeel aji xamlu wala mashu law alqurani du laal aliwa alquran alazim bi da aji mag ala xayri wudu in ci dudul jàpp illa li mutaallimin dara aji xamlu fiihi ci moom aw muallimin wala aji xamle koo xam ne yu saxiixoo dana ko wéral mu ne wasab bi yu xale bu ndaw fi massi musafil qur'ani ci laal kaamil alquran al azimi ba da aji màgg kal kabiri ni ko mag ñooyam rek waaye nag wal ismu bakkar ba ala munawilihi ñeel na ko jottali te mooy yow ma ko yónni moo tax mu tekki ne wa man salla ko julli bi xayri wuduin ci dul njàpp amidan muy aji tey fa huwa moom kaafirun yéeféer la wal iyaasu maa ngi muslu billahi ci yàlla ko defee tabarakallahu kon ñi def ko noonu li ñu wax noon darsun xalinun almun kasirun darsun kasirun almun xalinun bind bu tuuti xam-xam bu bëri bind bu bëri nag xam-xam bu tuuti tabarakallahu ñu ngi ñaan ñi mokkal ko ngeen jéggal ñi bu baax a baax parce que leen doon defal waxtaan seen mbokk Serigne Moustapha assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu